أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. خدام الطريقة التجانية نيغلين دي نيو، نيغلين دي زيارة، نيغلين دي بالو أق، دي لين بال، دي لين ndokkeel itam di ñaan yàlla weer wi nga xamante ni moom lañ nekk muy weeru gàmm li ci nekk yépp ci ay yiw yàlla wàccee ko ci suñu biir ak mboolem julli. xam naa ñu delsiwaat rek ci suñu burdatul madih. jeexaloon nañ ñetteelu buntu li nga xamante ni moo doon wax ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu war a dugg ci suñ ñeenteelu buntu bi nga xamante ni dafay wax ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamante ni noonu la juddu gi toll, ni nga xamante ni loolu moo xewoon ci juddu ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni abaana mawliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muxtatami. al imam al busiri dafa wax ni abaana feeñal na mawliduhu juddoom nga sallallahu alayhi wa sallam an tibi unsurihi ci teew cosaanam nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yaa tiba mubtada'in yéem naa teeyu tàmbali minhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa muxtatami yéem naa itam teeyu tëj ga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom day wane teeyu cosaanam, te bu ñu waxee cosaan gi mooy askan bi nga xamante ni ci la bàyyeekoo, nga xamante ni comme ni ko Serigne Cheikh waxoon ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul maamu como. te soo ko dégloo ci gàmm yi nga xamante ni moom la ñu doon mujj defal ca Seydina Abdullah alayhi salaam ba egg ca maam ba nga xamante ni moom la ñu mujjoon defal, bum ci jël rek nga ni eskay. kon maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp maam yu baax lañ. min xiiratin karamin lil xiiratil karami yaa tiiba mubtada'in yéem naa teeyu tàmbali te mooy Seydina Adama alayhi salaam minhu ci moom wa muxtatami ak tëj ga te mooy Seydina Abdullah bi nga xamante ni moo jur yonent bi alayhi salaam. kon yonent bi ay maamam kenn du ci com la daala ca Seydina Adama ba Seydina Abdullah. nee na juddoom nga kat yow mu nee na bis la boo xam ni tafarrasa la feeñu tàngatle fii ca moom alfursu fursi annahum naka ñoom kat qad unziru xuppeef na leen bi xululil bu'si ci wàccuk wañse wan naqami ak mbugal. juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal bim juddoo ci la lu bare feeñ. même fursu yi seen bopp xam nañ ni kat waar nañ leen ci ni seen nguur gi moom léegi tey mu daal di tàqalikoo, ndax li ko fiy jële ñëw na ci guddik tey ji muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mawlidun kaana minhu fi taali al kufri wa wabalun alayhi fi taali al kufri wa balun alayhim wa wabaau. kon kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom moo fi far li nga xamante ni mooy al kufr. nee na wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashaabi kisra ghayra multaimi. nee na wa baata fanaan na iwaanu kisra gàngu naayu waa kisra ga, dégg nga wa huwa te moom munsadi'un mu nekk lu toj ka shamli ashaabi kisra niki mbooloom waa kisra itam ghayra multaimi nekkul loo xamante ni lu ànd la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xamante ni ci la juddu keroog pale kisra ba jaayu na nee nañ sax xar na ba lu tolloog 12 ci ay surufaat daanu ci mooy balcon keroog ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. comme ni nga xamante ni mbooloom waa kisra yi keroog
noonu lañ tàqalikoo ñii jëm fii ñii jëm fii mënuñoo dëppoo ci seen biir wa baata iwaanu kisra wa baata mujjana iwaanu kisra paleb kisra ba dégg nga waxu woote moom mun sadixoon muy aji xar waaye ka chamli ashaabi kisra niki mbooloom waa kisra ya xayra multaimi nekkul ñoo xamante ni ñu ànd lañ wa tadaa iwaanu kisra walaw la ayatun minka ma tadaa al binaaw keroog daal nee na lii nga xam ne mooy paleb kisra bi jaayu na te su dul woon teg juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pale ba yàgg na fa te masul woon jaayu kon lii ci guddig juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xewe nee na wan naaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru saahil ayni min sadami nee na wan naaru safara ba nga xamante ni moom lañ doon jaam nga xamante ni nee nañ junni at safara woo fayul ñu di ko jaam keroog xaamidatul anfaasi aji giim ak nokki la safara wa noyeetul mooy dafa fay min asafin ngirub njàqare alayhi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wan nahru te dex ga nga xamante ni moo doon dex gañ doon jaamu itam saahil ayni aji dalji ak dawla dégg nga min sadamin ngir ak naqar majoos yi dañ doon jaamu safara te safara wa dañ cee concentration boo xamante ni safara wo du fay ndax dafa am ñoo xamante ni ñoo féete yoo woon di ko xam bis bu ne dañ koy xam di ci dolli mat lu mat junne at safara wo fayul keroog juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam safara wa dafa fay ngir lan xam ni am na ku ñëw koo xamante ni bu ñëwee dana fi jële jaamu googu nga xamante ni moom lañ ko doon jaamu te jaamu ki nga xamante ni mooy ki bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki bind safara wi loolu moo tax safara wi amoonu naqar te xam ne moom jaamu guñ ko doon jaamu léegi mu jeex waaye wan nahru dex ga itam ga nga xamante dañ ko daan jaamu saahil ayni aji dal ji ak dawla min sadamin ngir naqar moom itam xam na ni léegi nguuram jeex kenn dootu ko jaamu waaw wa gada kullu bayti naarin wa fiihi kurbatun min xumudiha wa balaa'u nee na wasaa saawata an gaadat buhayratuha wa rudda waariduha bil gaydi xiina zami nee na wasaa ñaaw na wasaa am na lu ko naqad bani saawata giir bani saawata wasaa am na njàqare saawata giir bani saawata an ngir kat gaadat dafa ñiis buhayrataha ngéejam sa wa rudda dellooweef waariduha way rootam ya bil gaydi ci mer xiina zami jamono ba nga xamante ni dañoo maroon nee na ñi ñuy wax waa saawata ñoom itam amoon nañ géej goo xamante ni dañ ko daan jaamu waaye keroog ci guddi ga ca la géej ga ñiise waaw moo tax biñ demee di wuti ndox fekk dañoo mar lool ñu dem fekk géej ga fer waaw ñu tourné ànd ak seenu mar waaw te itam géej ga juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom itam mu daal di fer ngir lan ngir moom itam naqar yi nga xamante ni mooy am ci kenn dootu ko jaam waaw wasaa saawata an gaadat buhayratuha wa rudda waariduha bil gaydi xiina zami mu ni ka anna bin naari ma bil maa'i min balalin xuznan wa bil maa'i ma bin naari min darami mu ni ka anna bin naari dafa mel na la nekkoon ca safara wa ma bil maa'i mooy la nekk ca ndox ma min balalin cig tooy xuznan ngir njàqare waaye wa bil maa'i naka it la nga xamante ni moo nekkoon ca ndox ma bin naari moo nekk ca safara wa min daramin ngir ak tàkk nee na boo xoolee safara ba nga xamante ni moom lañ doon jaam dafa mel na ndox moo fa nekk léegi ngir lan ngir tooyaay safara wa dafa giim foofa màndargam safara nekkatu fa waaye boo dee xool da nga naan màndargam ndox moo fa nekk waaye itam fa nga xamante ni fa la ndox ma nekkoon wow na koŋ ba mel na tey aw safara moo fa doon tàkk loolu ñëpp lan moo waral ñu def noonu xusnan ngir aw naqar safara woo fay na ndox ma ñiis na ka anna bin naari ma bil maa'i min balalin xusnan wa bil maa'i ma bin naari min daram nee na wal jinnu jinne itam
tahtifu ña ngay coow wal anwaaru te leer yi kat saatiatun ma ngi aji jolli wal xaqu dëgg yazharu mi ngi feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci kàddu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dafa am ñaar yu ci feeñ benn bi mooy dëgg feeñ na ci maana waaye dëgg itam feeñ na ci kàddu waaw dëgg ni mu fi feeñe ci maana mooy leer gi nga xamante ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo leer gi ñëw na nga xamante ni lu mat ay kilomètres yu bare dañuy seen leer gi mu tokkee ca Makkatal Mukarram waaye itam fu waay toll di dégg coowu jinne yi yuuxu jinne yi nga xamante ni ñoom itam keroog amoon nañ lu leen metti lool ndax nee nañ Iblis alayhi salaam keroog moom itam jooy na jooy yu metti bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na moo tax mu ni wal jinne yi tahtifu ñu ngi doon coow wal anwaaru te leer yi kat saatiatun may aji jolli wal xaqu dëgg yazharu dina feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci wax mu mel na dañ ni leen waaw kon ñi nga xamante ni yii yëpp feeñ na ci juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax gëmuñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ammu wa samu fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqatul inzaari lam tusham mu ni amu dañoo gumb ñi nga xamante ni gëmuñu ko dañoo gumb ba gisuñu leer gi nga xamante ni moo doon jolli waaye wa samu dañoo tëx ba dégguñu coow yi nga xamante ni moom lañ doon coow ndax kat fa i'laanul bashaa'iri li nga xamante ni mooy yëgle mbégte yi lam tusma déggeefu ko wa baariqatul inzaari melxati waaraate itam lam tushami séentoowus ko waaw fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqatul inzaari lam tashumi wala lam tushami nee na ñii dañoo tëx ñii dañoo gumba ba tax yëgle yi nga xamante ni moom la ñi doon yëgle di yëgle ci guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy leer gi ak itam jinne yu coow ñoom dégguñu ko waaw wa baariqatul inzaari te itam melxetet aji waara ji lam tushami seen toowus ko waaw amu silmaxa nañ wa sammu tëx nañ fa i'laanul bashaa'iri feeñuk mbégte yi wala boog lii publicité mbégte yi lam tusma déggeefu ko waaye walam tushami seenu wulitam baariqatul inzaari melqatu way waare yi te yooyu yëpp kat min baadi ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahumul muwajja lam yaqumi nee na pourtant waxoon nañ leen ko de xabaaroon nañ leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw seen bu xaaba yi waxoon nañ leen ko min baadi ma axbara gannaaw ba nga xamante ni xibaar na al aqwaama nit ña kaahinuhum seen bu xaaba ya waaw bi anna diinahum naka seen diine yii te mooy jaamu safara yeeg jaamu ndox mi al muwajja yi nga xamante ni yu jeng la lam yaqumi du sax de bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee kon ñoom bim ñëwee lu tax gëmuñu ko mooy dañoo taxoon waaye dañoo gumba woon waaw min baadi ma axbara gannaaw ba nga xamante ni xibaar na al aqwaama nit ñi kaahinuhum seen bu xaaba ya bi anna diinahum naka seen diina ja al muwajja ba di aji jeng lam yaqumi du sax wa baada ma aayanu fi l ufqi min shuhubin munqadatin wifqa ma fi l ardi min sanami nee na wa baada ma aayanu gannaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo nañ fi l ufqi ci gox yi min shuhubin ci ay jum munqadatin yu di way tasaaroo wifqa ma fi l ardi dëppoog li nekk ci suuf min sanamin ci ay xërëm mu ni gannaaw bi nga xamante ni dañoo jàkkaarloo ak ay jum yoo xamante ni jum yu tasaaroo la yu bàyyeekoo ci asamaan wante di ñëw di tolloog li nga xamante ni moo nekk ci kaw suuf ci ay xërëm keroog juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa am ay jum yoo xamante ni moo doon jóge ci kaw safara moo doon jóge ci safara di wàcc ci kaw shayatin yi di leen lakk waaye itam li nga xamante ni moo doon ay xërëm yu nekkoon ci kaw suuf ay jum fekk leen fa ñoom itam dal ci seen kaw xërëm yooyu daal di daanu moo tax ba baada ma ayenoo gannaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo nañ fil ufqi ci gox yi min shuhubin ci ay jum munqaddatin yi di way tasaaroo wafqa ma fil ardi dëppoog li nekk ci kaw suuf min sanamin ci ay xërëm mu ne xatta gada an tariqi l waxyi munhazimun min alchayatini yaqfu isra munhazimi xatta gada ba mujj nag an tariqi l waxyi walif yoonu waxyu te mooy asamaan munhazimun mu nekk lu aji notu min alchayatin ci cheytaan yi daal dañoo mujjee notu ba nga xamante ni kenn ñemeetul dem ci kaw asamaan ndax jum yi nga xamante ni mooy jóge ci kaw safara day ñëw di dal ci seen kaw moo tax di leen lakk moo tax xataa gada bañ mujje munhazimun ñuy way notu an tariqil wahyi walif yoon wi nga xamante ni mooy yoonu asamaan nee na yaqfu di xeeñtu wala yaqfu di topp isra munhazimi jeexitalu ki nga xamante ni dafa notu te mooy shayatin yi waaw xataa gada ba mujje mina shayatin ci shayatin yi munhazimun di way notu di way tëju an tariqil wahyi walif yoonu asamaan niñ daan demee ci asamaan daan fa sàcc ay xibaar mënatuñ fa wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i fa man yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada kenn ñemeetul dem ci asamaan waaye shayatin yi dañ doon daw topp ci seen moroomi sheytaan yi jiitlante yaqfu di topp isra munhazimi jeexitalu ku di aji notu te mooy shayatin comme ñoom nee na ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bil xasa min raxatayhi rumi nee na shayatin yi niñ doon dawee daal boo leen dee xool ka annahum dafa mel na ñoom haraban ci ak daw abtaalu abrahatin ay jàmbaari abraha mooy ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak abraha keroog ba nga xamante ni dafa ni woon day màbb kaaba gi te suñ borom subhanahu wa taala yebaloon ay picc yi di leen sànni ay xeer nañ doon dawe daal shayatin yi nee na noonu lañ doon dawe wala boog aw askarun wala am mboorom xare moo xamante ni rumie sànneef na leen bil xasa ci ay jembaraay min raxatayhi tukkee ci ñaari tenqoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal boo xoolee shayatin yi keroog bi ñuy daw dañoo mel na soldaari abraha yi bi leen picc yi dee sànni ay xeer tarmihim bi xijaratin min sijjiil fa jaalahum ka asim maakul xel yu métti yooyu ñu doon daw nee na keroog shayatin yi noonu lañ doon dawe wala aw askarun wala mbooloo moo xamante ni rumiya bil xasa dañ leen sànni woon ay xeer min raxatayhi tukkee ci tenku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy am na benn gazwa boo xamante ni biñ demee ba nga xamante ni ñu ngi bëgg jekk jullit yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tibboon ci loxoom ba ay xeer di ko sànni xeer yooya ni nga xamante ni noonu la toppee woon askar yi di daw nee na boo xoolee keroog shayatin yi noonu lañ doon dawe ka annahum haraban abtaala abrahatin aw askarun bil xasa min raxatayhi rumi nee na nabzan muy aji sànni bihi ci moom baada tasbixin gannaaw sabbal bi batnihima ca biir tenku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nabzal musabbixi comme sànnik aji sabbal ja waaw min ahshaa'i multaqimi ci baljatu aji wanna ja nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sànni jambaraay balaa mu koy sànni jambaraay yi dañ doon sabbal ci biir loxoom bi comme ni nga xamante ni noonu la nabiyuna yunus alayhi salaam doon sabbaale ca biiru jën wa waaw mu ne nabzan bihi baada tasbihin bi batnihima nabzal musabbixi min ahshaa'i multaqim muy aji sànni bihi ca jambaraay baada tasbihin gannaaw sabbal goo xamante ni jambaraay doon nañ ko sabbal bi batnihima ca biir tenku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga nabzal musabbihi comme sànni ki nga xamante ni moo doon sabbal min ahshaa'i multaqimi ci baljatu aji wadda jate mooy jën bi comme ni nga xamante ni noonu la jën bi wanne woon yunus alayhi salaam bi nga xamante ni jën wi gëq na ko nag nee na fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqim
nee na niñ ko sànni woon bil aara yi ca ndand foy ga wa huwa saqim te fekk mu nekk koo xamante ni ku ràgg la nee na noonu la jàmbaraay yi doon sàbbaale balaa leen di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sànni kon xam naa ni loolu moo nekkoon juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu bi nga xamante ni al imam Busiri indi woon nañu ko waaw lépp loo xamante ni leer na ci rek nga xam ni suñ borom la lépp loo xamante ni lëndëm na ci nag ci ñun li ñuy la soo defee ñu jéggalaat ñu bu baax rek ci gàttañ lu bi waaw ñuy jéggaluwaat ñëpp waaw di rafetlu taxawaay macha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim a'udhu billahi